ma la woon laa mooy ñi nga xam ne que duñ ay jullit di bëgg sëñ Fallou lool ak ñi nga xam ne dañuy faral naan dañuy gént sëñ Fallou bu ci lenn kenn amatee lu mel noonu te amul pexe boo doon am loo koy digal ci Tektal TV ne ku géntati sëñ Fallou doxaleel nii lan moo ci gën noppi wala wax. waaw xam nga Cheikh Modou Fadal moom ni mu nekkee woon mooy dafa téye woon doomu aadama yi ci ayat boo nga xam suñu boobu moo ko mën a wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa sëñ Fallou moom doomu aadama la fonkoon ndax li yàlla wax ne teral naa doomu aadama loolu la doon xool ci doomu aadama yëpp moo waral nag ñëpp amoon ci moom wàccuwaay sëñ Fallou xamutoon waaso xamutoon diina xamutoon xeet xamutoon tariixa moom daal nekkal doomu aadama rek loolu waral nag ñëpp amuñ ci moom wàccuwaay ku masaa ñëw di doomu aadama rek boo ñëwee loo soxla ci moom am ko loolu waral nag yaakaar naa suñu booy mi fayee ko xol yi doomu aadama yi ba tax ñëpp ko bëgg comme ni nga ko waxee rek sëñ Fallou ñu du julli sax booy xool ñoo ko gën a bëgg ay turandoo yu du julli tënk ci yeneen tarixa yi gis nga niñ mel ci moom te loolu yëpp nag dafa naa ne lu mu lebaloon suñu borom ci doomu aadama yi suñu borom bi fayee ko ko kon ñu wax ne gént moom ku bëgg sëñ Fallou moom da ngay fexeel sëñ Fallou ñëpp xam nañ ci li mu nekkoon ku ko bëgg nag da ngay jéem ci li sëñ Fallou nekkoon nga jéem caa nekk ci ay melokaanam jëm ko caa roy ku ko gént jërul nettali jërul wax lu baax rek la ndax nitu yàlla moom waxtu woo ko géntee rek sant yàlla boo nekkoon ci lu baax yokk ko soo nekkoon ci safaan wa bàyyi ko ndax ay dalil la ay tegtal rek la waaw kon daal ku jëpp la loolu la ñuy digal. sëñ ji lan nga wax ci ñi nga xam ne que tamit daanaka kii di sëñ Fallou kii di maam Cheikh Ibrahima Fall kii di Serigne Touba kii di ba ci sëñ Abdou Aziz Sy dem doomu bàjjan lañ koy def borom fit yëpp bu nuy waat sëñ Fallou la ñu jël wala moo ma def nangam moo ma feeñu moo ma kii ñooñ daal seen lewetaay la ba tax yenn waxkat yi def leen doomu bàjjan ba kuy wax ci ñoom ngay jël exemple lu ci ëpp ba nga xam ne nit mën na mel li naan Baye Fo di wuyoo Baye Fall te fekk Baye Fo la xeet googu yëpp mën na leen wuyoo ci côté boobu ban soññe nga ciy joxaat pour balaa ñuy maas noonu gi xam ne sëñ Fallou moom ku ko bëgg ak ku topp ndigalam am na noo war a mel. waaw xam nga sëñ Touba dafa wax ci masaak ne ne man yansurul xuloobu wa saraira doona la si yàkkool minu saayira ñun li ñuy jàpp ci nit ci li ci biti maanaam la ne ca biir xol ba moom ñun mënuñ ko jugé waaye daal jàpp nañ ne ku ne bëgg naa sëñ Fallou jàpp nañ ne bëgg nga ko ku ne gëm naa sëñ Fallou jàpp nañ ne bëgg nga ko sëñ Fallou nag damay wax ne ab yaat boobu sëñ Touba waxoon ne yaa maalikal mulki yaa man jaal an xawa yaa maalikal mulki yaa man jaal an xawadin irham jamial wala yaa hadien rada jooju mooy sëñ Fallou ndax sëñ Touba foofu waxut sax doomu aadama yi rek waaye dafa wax jullit yëpp sëñ Basiru waaw Ablaye yóbbu ko ci kaw kaw sama néeg ba Cheikh bi jëbal yóbbul ci kaw yóbbu ko sama néeg ba ci kaw kon waaw sëñ Basiru Xaadim awa ba waaw irham jamial wala yaa hadien rada jooju ñëpp ci bokk kon yërmaane jooju jàpp naa ne mooy sëñ Fallou nga xam ne sëñ Fallou da amoon ñëpp moom yërëmoon ñëpp ufoon ñëpp moo tax mu daan wax naan xajoo naa seeni bang-bang nit ku nekk rek noo mel xajoo naa la waaw moo tax ñu daan wax naan sëñ Blaat ne daan wax naan sëñ Fallou moom maam la maam ak sët bi moom sët bi lu ko neex la man nag bàyyi laa damay teg nit ñi ci yoon wi rek waaw ñaari bi sëñ Fallou ak jagleel la amoon ak sañ-sañam boo xam ne kenn amu ko woon waaw moo tax nag man jàpp naa ne sëñ Fallou moom képp ku xam ne bëgg nga ko moom da nga mucc àdduna da nga mucc àllaaxira képp ku nekk ci sa xol da nga mucc àdduna da nga mucc àllaaxira loolu moom leer na moom. ñaari kàddu ci sa waajur di sëñ Abdou Fatah Falilou boo amoon témoignage boo ni def ak moom ak Pastef gi nga xam ne que am nga ko sa diggante ak moom ba sa tur faw turam dugg ci biir mu demaale. waaw sëñ Abdou Fatah moom leen rek laa mën a seey ci moom mooy xam naa ne ku gëm sëñ Tuubaa la ku ko bëggoon la koo xamante ne bii sëñ Fallou da koo bëggoon lool moom sëñ Fatah wax na ma ne juróom-ñaari at yi nga xamante ne bii sëñ Fallou moom la mujj ci kaw suuf mook sëñ bi fatoo leen daan tàqalee waaw sëñ bi Fatah sëñ Fallou da koo bëggoon ñeewantoon ko ndax moom 45 bi nga xamante ne bii sëñ Fallou doon na sëriñ Touba ci la sëñ bi Fatah gën a àdduna sëñ bi Fatah dafa juddu rek waajuram nelaw maanaam waajuram nampalu ko maamam ko nampal léegi ñeenti googu nag moo nekk ci moom nga xam ne moo taxoon sëñ Fallou amutoon ci moom sago moo waroon sëñ Touba tudd ko Abdou Fatah bi mu gënee àdduna bi mu koy tudd sëñ bi daa bind ci aw këyit ne buñ demee nañ ko tuddee Abdou Fatah ndax yàlla ubbi bunt yi ndax fekk boobu jamono jooju naqari na waaye ba mu juddoo rek ca la bunt yëpp ñëw boo déggee sëñ Fallou naan rakkal maanaam jiba mu kol daal di